wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat. Touba ca kanam ci seeni ñaari téeméer yi mu jóg daal di ne du ñu seetaan kat mbedd Serigne Touba yi di taa waaye it du ñu seetaan kër Serigne Touba yi di taa seen ñaar téeméer yooyu mu ngi def liggéey bu am solo fii ci biir kër Serigne Touba gi moom lañ leen bëgg a wan ci système d'évacuation eau pluviale bi nga xam ne ingénieur u Touba ca kanam bi teg nañu ko. am na yeneen barab yu fasantikoo yoo xam ne danañ fa dem ñu wan leen liggéey bi nga xam ne ni Touba ca kanam a ngi koy def waxtu wu nekk waaye dañuy def saa buñ ci tollee rek ñu wan leen ci as lëf ba ngeen xam seen ñaar téeméer yi nu mu barkeeloo. dañuy dugg ci biir kër sëriñ bi wan leen li fi nekk wan leen ñi koy liggéey ñooy ñan ak lan la ñuy def ci biir ak lan moo tax ñu mën koo def seeni ñaar téeméeri képp la. amitu rabbiya bi ni'mal mawla musalliyan ala allazi bi awla subhana rabbin xad kafaani jawla waramma qidiya warammal xawla biman bi ubbi nasiitu layla wa zaban wa fidatan wa xayla nabi lazi yasuuxu nayla bihi layya wa yaqiinil kayla. maa ngi nuyu mbokku taalibe yëpp di leen ziar di nuyu mbokku taalibe yi nga xam ne ñoo bokk liggéey bii ñu nekk di liggéeyu sëriñ bi di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay. Khoury Dimé laa tudd bokk ci liggéeyu Touba ca kanam bi nekk fi hydraulicienne taxawu tamit liggéey bi nga xam ne ñi ngi koy def ci kër sëñ Touba bi. liggéey bi nag aménagement wu kër sëñ Touba bi la tout ce qui est extérieur wu kër gi rek Touba ca kanam moom moo koy gérer. léegi projet bi 3 phases la première phase bi mooy assainissement bi mooy nan la ñuy def ba évacuer eaux pluviales yi ndax ndoxu taw bi dafi daa taa sonal lool waa kër gi ba ñu bari sax duñu mën a dugg ci bâtiment yi ndax taataawu ndox bi léegi nu ñuy def ba mu évacuer ko ba ndox bi génn. léegi dañu ko raccorder ci beneen réseau bu existant boo xamante ni waa Touba ca kanam defaroon nañ ko année dernière foofu lañ ko raccorder muy dem di verser ji foofu. léegi ci comment début travaux yi tàmbali nañu defoon nañu fouille bi ba tegoon canalisation wu tuyaux yi des tuyaux de 400 la ñu teg. léegi def nañu fouille bi ba def nañ tuyaux yi ba pare léegi fi ñu toll nii moom mooy regard yi la ñuy construction des regards lañ toll ba ñu ngi presque à 30% wala 25% ci état bu construction wu regard yi. bu nekkee deuxième volet bi moom mooy voirie bi ak aménagement extérieur u kër gi loolu tollaguñ fa dañu bëgg comme nawet bi day bëgg a jub si muy hivernage bi bu ñu paree ci loolu rek jublu ci aménagement bi ak voirie bi. entrée bi ay récupérateur ñoo fa nekk maanaam des caniveaux avaloirs yoo xamante ni ndox bu ñëw rek bala moo dugg ci biir kër gi ci caniveau bi moo koy récupérer daal di koy verser ci regard bi yóbbu ko ci kii ba bâche à eau bi pompé ko mu dem ci réseau wu ONAS bi. ndax li ñuy liggéey fii moom la waa ONAS di liggéey te waa ONAS daanaka ñoo représenté état ci lépp lu jëm ci assainissement ak ndoxu ndoxu bu salte ci dëkk yi. léegi ñun du ma ni dañooy tolloog ñoom waaye daanaka li ñuy def ñun ñi ngi koy def ndax ñun ndoxu mu taw la ñuy gérer eggaguñu nag ci ndoxu bu salte ndoxu foos waaye ñi ngi gérer jéem a def ba ndoxu taw yi taa ci koñ yi nu ñu def ba évacuer ko ba du sonal waa koñ ba. ñi ngi ciy def lu ñu mën nag waaw ndax bii du suñu premier projet defoon nañu penc mbay wàdd ak axe Shell bi ak axe résidence bi waaw defoon nañ ko te y avait d'autres projets tamit comme Tokkoor ba récupérer nañu foofu yooyu yëpp defoon nañ ko. macha allah moom man kay damay sant murid yi di leen gërëm ci seen taxawaay ndax bu dul woon seen 1000 francs yi ñuy joxe lii lépp du am waaw yàlla nañu sëriñ bi gën a taxawu rek waaw gën ñoo ndamal ci liggéey bi. wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.